xamoo ko. xamoo ko de. léegi dinaa la dinaa ay 22 heures dinaa ñëw gaare sa bundu gaare dinaa la woo te di nga génn. fu ma nekk yow. jarul nga koy laaj loolu man te activé naa sama GPS. amul problème maa ngi la aar dégg nga. xam nga balaa nga comprendre oto bi gaare ma ñëw. jël sa lëfal nday soll si oto bi. waaye sa lëfal nday yow sa lëfal nday. si ngay comprendre affaire bi. sa lëfal nday laa la wax yow sa yaay caga la yow doomi xaraam nga. yow mi yaay doomi xaraam bu mag bi mais yow xaara. dinaa defee rek sax boo ñëwee matt sa lëfal nday bu baax. yow merloo nga ma bilaahi. mais si dinga asee nga kat sa nday boo ko wéddee nga jóg maa la wax loolu ñëwal. yow merloo nga ma bilaahi. parce que nga ne. man de maa yaama yaama njëkk a merlo parce que yaama njëkk a tooñ. yéen a may def noonu chaque jour ngeen woo ma. man dama la mos a def loolu sa diggante ak yàlla. même baati la même baati. lan mooy baati. même voix yi même kii kàllaama yi nu ngeen di waxee. lan mooy kàllaama. ah xamoo kàllaama. kàllaama. waaw waaye moom yow oto bi su ñëwee ba jël la si ngay comprendre. waaye yow defal plein maa ngi la xaar. yow di nga si fréer. defal plein avion. yow ee bul kattan ndayam fontoo ñu ngi yow sa datam nday lii la la nii. waaye sa tuumu nday sa lofan nday sa lofan nday sa lofan nday sa lofan nday sa booyu baay sa lofan nday sa booyu baay. waaye yow kii yowaate wu yow damay. sa booyu baay sa lofan nday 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 sa booyu baay sa booyu baay sa lofan nday. yow man ngay saaga ba ma jàpp la. waaye yow man sa nday mënoo ma ti barke rasulillah boo jógee sama pour man da ngay tes téléphone day accident si yoon bi maa la wax loolu. yow baax na nga ñëw na. baax na ba ma jàpp. waaye at yow ñëw kay yow bul wax dara ñëw moom dañ koy def. yow su ma la jàppee sa data yaay luqati xaara ba ma jàpp la. sa loxo nday sa kooyu baay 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 seen famille bi seen kooyu nday. fankuloo. ba ma béo jànkat yi. waaye leen triant nga dem liggéey moo gën. dem leen liggéey ñàkk ngeen jóg torop. bu lu ma yor mun naa jënd ak ker seen waa ker bi yor man daaluma affaire triant. man dama jëndee ak place bi da ngeen ñàkk fayda yéen. dem leen yéen liggéey. mooy sa faaleewuma ndey triant. man sa moromu doom. man sa triant wala sama ndey amul dafal ku mel ni yow. sa moromu doom laa quoi. yow ñaanuma la nga may ñaan. wala sa ndey téléphone la nga tas sa lafal ndey waaye wala ma coupé la man. kattal sa ndey coupé. kattal sa ndey coupé. ko taw sa ndey yow sa lofal nday sa kooyu baay sa lofal nday sa kooyu baay sa lofal sa kooyu baay fii bele sa kooyu baay sa lofal nday sa kooyu baay sa lofal nday sa kooyu baay sa lofal nday sa defam nday sa lofal nday kan la baama ca paamaama. kan la baama ca paamaama kan la baama ca paamaama sa kooyu baay sa lofal nday sa lofal sa maam. yow kattan sa ndey wane. mais sa kooyu baay sa demal day sa kooyu baay sa demal baay sa demal day soo coupéwul rek sa data yaay soo coupéwul rek sa data yaay. yow mi nga sa yaay doon caga yow mii. yow sa yaay chaque jour dama koy kattan kattan yu métti laa koy kattan. sa yaay kattan yu métti laa koy kattan. sa yaay dama koy kattan kattan yu métti xaar ma jàpp ko rek. waaye waa ji moo nee waay waaye gars yi gis ngeen de gars yi nii la ñuy def rek dañ say jàpp kenn quoi mais xaaral rek ñoom ñëpp la ñuy jàpp dañuy jaay reewantu rek. ku fi wootee te di naan ay saraxel ak yu kenn xamul fii lañ lay fa jàpp la enregistré la yaa mu gën a xam. Aly jàppaatal beneen rek.